képp koy war a réussir ñu gën koo bëgg. ayca war nañ ni ñaan di nuyu waa KP ñëpp ñu ko am. di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo amee initiative bi yal na leen yàlla yëkkati. taamu leen bañ seen ba ñëpp di leen séentu sa kaw. te liggéey bi nga xamante ni sumb nañ ko yal na bu mu laal suuf. ñu ngi koy teg nag si loxo Abuka di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak équipe bépp. di wax ni daal seen toogaay baax na xam naa ne duñ ko defaraat toogaay bi ñu toog. macha allah rafet na lool. boo wootee jotoo si 78 426 66 77 jotoo. bàyyil audio Aïssa dana la tontu. ñoo ngi jàkkaarloog Walf Fadjri fii si Sénégal fii dong lañ fi nekk. amuñu feneen fu ñu nekk. boo bala ngaa ñëw wooteel ba jot buñ la waxee ni mi demee bu la neexee nga ñëw bu la neexee nga yónnee. kanji it mi ngi fi. horaire boo am boo ko joxee numéro bi danañ ko yóbbu ba sa horaire ñu wala paas la borom horaire bi ngeen d'accord ñu jox ko muy indil la ko. boo si jotee dinañ la wax ni nga koy defee. macha allah dañuy livrer fii ba bari ñi c'est Dakar. maanaam Dakar yëpp ba bari bu la neexee bul déplacé oto baa ngi fi même bu dee raison yi tamit foo mën a nekk oto bi dina jël yóbbante bi yóbbu ko ca garage ba jëm si sa dëkk incha allah nga jot ku ngeen gis mu yor ko beneen beer boutique solution jox na la bon kattan incha allah boobu kattan boobu kattan mooy lan bon waaw jox nañ ma bon waaye gis naa bon bi waaye bon bi kay du boobu kattan waaw bon kattan la pour doole nii pour maam kattan la pour dooleel ma bon bi mais waxuma loolu dama ni la jox nañ la bon kattan laa la wax nga naan ma lan waxuma loolu déedéet luy bon kattan bi da ngaa war a leeral kattan bi ndax bu fekkee ni boutique solution dafa am ñaari kattan boutique solution daa am ñaari kattan boutique solution am na ñaari kattan ñëw ñu la jaay ma kattan loo koy wax non xam nga dafa am kattan boo xam ne dañ la koy dooleel maam dañ la dooleel ak dañ la jox kattan nga xam ne da nga koy naan pour nga fanaanee bàcc muy leer ba bët set boobu laa dañ la jox na la ci li ma koy doyee voilà di nuyu Serigne Gana Messere nag sunu kilifa googu jóge na Medina waaw yaakaar naa jóge na fa maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom sàmm ko kartanal ko kontaan nañ si taxawaayam bu baax a baax sëñ Gana Messere ak sëfooram Daawur ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi si famille Messere di kontaan si ñoom bu baax di wax ni seen doom ji gën leen koo ñaanal ndax bu ñu demee ba 14 régions yëpp ni moom la 5 comptes yaa ngi ni moom la loolu kat ndimbalu xam nga ñaata nit nga nuyoo gis nga bañ ko joxee kàddu gi ba léegi alaaj waaw hélas nee na ma nu neex defal moo ko ko Assane nag dafa yàgg sa wëndeelu gi dafa yàgg de Assane fu ne nga bëgg faa wëndeel toog da nga dul nuyoo ba yam ci da ngay xaabaabal fu ne nga wëndeel fa il faut professionnel tamit ay waay professionnel ku ñuy wax Mourtada Tambi du nee na mi ngi gaare taxi am dañu bàyyi xel Mourtada wala yokkal téléphone bi tuuti rek nga dem wëndeelu ji incha allah nga liggéeyaale jëlaale clients yi dina ci baax ñu ngi nuyu waale taximaan yëpp yi nga xam jamono ji ñu ngi gaare di ci bàyyi xel waaw nañu wëri rek dem leen wër ngeen jëlaale clients yi bu ko defee incha allah yi ci gën a neex seen kii ci affaire yi seen kanam ay ca kon kii nga ci boutique la solution KP xanaa da nuyu Assane bee gudd ba ko fàtte man kay damay fàtte ma xale Assane yow wax dëgg yàlla di dafa ëpp de yoo xam kañ laa la joxoon 6 laa la joxoon ba yaa ngi 13 waaw man yaakaar maa ngi 15 mi ngi noonu li ñu bëgg a waxtaane tey rek incha allah rabbi mooy Petrosen mi nga xam ni dafa mel ni kàddu yi mu yëkkati dafa fas yéene la bëgg dafa weddi Ousmane Sonko ci nangam % yi Ousmane yi ñu waxoon ni ñu ngi koy am ci pétrole Sénégal Petrosen nag nee na wala bokk li nga xam ni moom la ñu am ci Sénégal ci pétrole Sénégal mooy 500 bu nekk am nañ ci juróom benn fukk ak su lëf loolu nag kon bu ñu ko jëlee dafay mel ni dafay dàq ak a toxal wax yu baree bari yoo xam ne jàppoon nañ ni ay nit ñu ngi koy wax ci pétrole Sénégal dinañ ci dikk commissaire Keita mi nga xam ne saa yu génnee wax lu ub gémmiñ génnati na wax bi yoon wax ba dugg ci ay nit yoo xam ne am na ci ñoo xam ne man xam naa leen nee na dañ leen fay ñuy wax Alaaji Sanjoogu mii ci la bokk ba dal na ci kaw Walf Fadjri moom commissaire Keita est-ce que crédibilité am na crédibilité bu pour waxati Sénégal yi gëm ko ndax kàcc yu fenn kàcc yu métti yi nga xam ne gis nañ ko ci ay waxam loolu dinañ ci ñëw CNG nag mu ni am na loo xam ne dafay dakk di bëre ba 22h 21h jàpp yooyu noonu di xaaba balaka tambaambalu xale yi nekk ci dëkk bi def lu leen neex nee na dafay dakk léegi nag 16h ba 19h mayetuñ kenn nga jéggi loolu nga xam ne nag moom mooy temps boobu la incha allah ngir mbër yi daal di ciy sëgg bëre Aliou Cissé amoon salaire bu toll ci 15 millions francs CFA léegi nag yokkal nañ ko li nga xam ne mooy 25 millions francs CFA lay fayee ko weer wu jot lenn ci sénégalais ni dafa ëpp nag wax dëgg yàlla lii moom c'est honte dafa ëpp nag lu tax mu ëpp est-ce que yellowu ko ndax ndam li mu indil Sénégal ak leneen moom Aliou Cissé moom di am 25 millions yu nekk ci weer wu nekk di ko jot ci salaire u Sénégal dinañ ci dikk ba ànd ak dogal borom bi ca réewum Tchad mi nga xam ne dañoo rayoon président ba te doom ja wuutu ko démb ñu gis ab manifestation boo xam ne daal réew ma doon na ko def ñu rey ca lu tolloog 50 personnes di juróom fukki nit yoo xam ne rey nañ leen ñu ni nag ñu bëgg ci def benn taxaw seetlu ci diggante bi ñu reyee baay ja ñu ni dañ faa teg doom ja manifestation am ak li xew lan moo xew ci réewu Afrique yi lu ñu dal lan mooy suñu problème loolu yi lañ bëgg a waxtaanee incha allah Assane ñu dooree ko ak mbirum CNG ak làmb ji bu njëkk wax naa ko léegi da nga doon gis mbër moo xam ne ci weeru day bëri ay nangami combat
teel a bëri dem ñibbi léegi nag gars yi cumukaay yeeg direct yeeg sponsor yeeg protocole yeeg tax na ba lamb yi des fois day dem ba 22h CNG nag nee na loolu la bëgg mu dakk 16h 19h la bëgg daal ñu sëgg ci bëri li ñuy bëri kon dem sa yoon. ok jërëjëf Sohaibou ñu ngi nuyu waa lamb yëpp di ko teg si loxo Jamaïcain promoteur. di la xamal ni. CNG dañoo daanu. waaw leen daanal. mooy dogal bi ñu jël pour ñu teel a souffler lamb yi pour sécurité am si fi ñu tëggee lamb yi Dakar. waaw dañoo daanu. leen daanal. mbir mi du mbirum lamb ji du mbirum CNG mbirum préfet bu Dakar la ki jiite Dakar. préfet lu ci yoon. moo war a wax ni bu ku xëyati mën ngaa def say programme mais bu 17h jotee 18h nañu arrêté programme yëpp ndax Dakar amul sécurité. ah déedéet lamb la waaw am na programme yoo xam ne amul benn sécurité. naa kay sabar sax bu tasee bu ñuy ñibbi ñu agressé. ah oui ngénte bu tasee bu ñuy ñibbi ñu agressé ceet bu tasee bu ñuy ñibbi ñu agressé mbooloo moo gis bu tasee bu nit ñi di ñibbi agressé kon nag du lamb dong moom mooy. mais lamb dafa ëpp violence Assane. newetaan bi nag. yow lamb am na bataay maag yow newetaan bi nag. non bëgg lamb ci benn côté yow jaar nga bataay fii ci technopole bi lamb am. ñu dem aller bu ñu dëppaatee ñi wuñ faa jaaraat. waaw même newetaan it day am doo wàcc. ok ngay toog sa kër ba nga xam ne nit ñi war nañoo tëdd. newetaan kon mbooleem ndaje moo xam ne am na Ndakaaru Dakar si boppam moo amul sécurité. ok lu dul Ousmane Sonko muy génn. ah oui kese Ousmane Sonko muy génn daal moom sécurité dina doy sëkk di ñaan nag Ousmane Sonko bu làmb amatee kon nay doxantu ko tey làmb yi Ousmane Sonko nay dem làmb. Ousmane Sonko nay dem si làmb ji bu ñëwee dagg toog si siège bi sécurité mën a am hélicoptère yi tiim ko. non caaxaanuma. ah yow hélicoptère tiim. ah ginnaaw moom fee mu jëm sax hélicoptère yaa ngi ko topp. oto yi topp si suuf topp am yu ko jiitu am yu ko wër nii mel ne mooy président loolu dafa maa naqari trop sécurité bi ñu ko jox dafa ëpp neexuma léegi nay dem làmb di dem si nawetaan yi fépp foo xam ne am ndaje am na fa Ousmane Sonko di dem ndax mu am sécurité mais mbir mi du mbirum làmb ji mbirum préfet bu Dakar moo amul sécurité mbooloo mu am ñett nit sax bu ñu tasee bu ñu ñibbi ñu xool lañu agressé kon nañ dimbali nit ñi si agression yi mën a wàññeeku si dëkk bi d'accord Sohaibou loolu laa si xalaat d'accord yóbbante bii de jàddiine moo la ko jox nee na Assane Koura Macky sant na la gërëm na la. jàddiine moom te ma bàyyi. waaw donc dala ko jox ab yóbbante la non diine nekk naa ma yaa Koura Macky nu ngeen seq ak nangam. waaw non dañuy sant na la man xam nga li ma jaaxal Koura Macky fu mu ñu xasee man ak saa sant la. waaw mais mi ngi naa ma ko ndaw ki sax mais ndawuma dama taxaw xam naa bëgg naa ñu gisee taxaw ñu ñaar waaw Koura Macky day liggéey ndaanaan la gis naa Cheikh Bara xuus si kawam léegi Koura Macky na bàyyi Cheikh Bara garaawul. ayca na ko bàyyi ndax wóor mi ngi noonu ayca alaaji mu mel ni làmb ji de gars yi bu ñu sàggantul daal neexitu làmb dinañ ko rocc ci làmb ndax làmb bi dafa am lu mu baaxoo ambiance yenn yi mais dafa mel ni 16h 19h daal alaaji gars yi xaaruñu lool. waaw làmb de ku ko bëgg a régler boo defut dàgg sax déréglé. waaw parce que làmb arbitre yeeg kenn mënu koo régler. parce que làmb gëmuñu ñoom sax seen entraînement yi. làmb li ñu gëm benn waay bu nekk fële la xamul dara ci mbir mi naan leen bul sëgg timis ak ginnaaw timis nga war a sëgg sëriñ bi lii nga war a ñooñu la waaw boo dugg ci géew bi di arrière rek ku réglé wut ñooñu doo réglé làmb ñooñu ñoo leen di réglé te mbëri gëm leen waaw ñoom la mbëri gëm mbëri promoteur yi ñoo leen gëm ay lii yëpp gëmuñu ko li ñu gëm mooy sëriñ bi leen di wax ne leen ginnaaw timis wala bàyyil bañ julli jaral ñu dagg leen sax jaral ñu dagg leen ay millions faale wuñ dagg bi mbër mi wëndeeloog ñaa ko kaay bëre muy jaar gauche di jaar droite di daw di def ay nii laay taxawee du ma taxawee du ma taxawee càmmoñ day joor laay taxawee waaw làmb fekk réglé wuñu mbir moomu mënuñu ko wutal ano ala ci la bokk nag loolu mooy sarmu làmb ala lii CNG def nag man moom d'abord dama ànd ci lu mel nii da ngeen bëgg a rey làmb waaw mais c'est que li tax da ngeen rey làmb ala xam nga gis nga mbëri mbër yi nañ bàyyi kon li ñuy dépensé ci entraînement bu dee sëriñ yi rek lañ gëm nañ bàyyi li ñuy dépensé ci entraînement buñ ci fayati kon kenn comme ñoom sëriñ bi lañ gëm non non galaaj day ànd ak alaaji entraîné mais da nga may déglu rek Birahim Ndiaye moo ko daan wax waaw da nga may déglu entraîné ba taxaw yow mii boo entraîné woon ba taxaw mënoo daan Sa Thiès mënoo fexe ba daan ku la wutal sëriñ laa la wax ku la wutal sëriñ sëriñ bu mu la mën a wutal mënoo daan Sa Thiès ki bu lekkee cere dana njool la de yaa ngi dégg lekkee cere njool la lan mooy bu lekkee cere jee koy njoola loolu la day caaxaan kii day caaxaan wala bu lekkee cere njool ah xam nga waaw maa ngi nuyu sama mbir mi ngay ignoré bul ignoré maa ngi nuyu Sa Thiès laa wax Sa Thiès waaw waxuma dama ne bu fekkoon te ni bi yow ci sa jëmmi bopp son yi waaw alaaji
wutal nañ la loolu sëriñ mun laa tax dal donc nañ xam ne entraînement yi ak respecté kii yi loolu mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo ci wàllu làmb comprendre mais loolu la ñu respecté wul moo tax CNG lii mu teg nii yëpp am na sëriñ bu toog fële nekk ca deram yaa ngi dégg bu mbër mi ñëwee mu ne ko bul sëgg te julliwuñu gee ba pare mais ñoom mbër moom du sëgg mais gàllaaj yi mën nañ koo suppar ñi am na gàllaaj yu bëgg xëy na am na gàllaaj yu bëgg bu jant bi fekk waaw léegi moo tax ma ne la faaw ñu régler loolu al asal mi maîtrise maanaam CNG amul gàllaaj yu bëgg CNG dañoo waroon a woo mbër yu mag yépp seeni sëriñ ñu waxtaan ak ñoom discuter ak ñoom ci mbir yi waaw comprendre sëriñ yi ne leen yéen kat léegi dimbali leen ñu bu leen joxeeti ay gàllaaju ginnaaw timis ak yooyu yëpp te fi mu toll nii nag kaay ma wax la de sëriñ yu bari dañuy xool ci programme mu CNG bi tërëraat seen beneen programme bu mbër mi nag jalgatee bëgg ñu ne ko yaa daanu waxtu wi te waxtu woo waroo woon a duggee waxtu bi nga waroon a bëre mooy ginnaaw timis wala ginnaaw gee am na sëriñ boo xam ne moom fi mu toll am na fu mu làqatu mais amateurs yi est-ce que nañ mën a dem bu ñu ko defee 4 heures est-ce que bu ñu ko defee 4 heures waaw mais bu ñu ko defee 4 heures baax na amateurs c'est que gis nga nit ñi bu fekkoon man jàpp naa ni insécurité bi pour xeex ko tamit fexe làmb yi di teel a pare dafa baax parce que bu njëkk ba làmb ji noonu la daan demee bu teel a pare amateurs yi duñ mën a agsi noonu la daan demee mais dañoo doon dem ba ci yàgg ñu wax naan mbër sàngam du sëgg te lëndëmut mbër sàngam du sëgg am na ay mbër yu ñu ko fi daan waxal mais loolu mooy yi nga xamante mais alaaji ba ci cumbukaay da ngay dégg ko naan man damay boot bawal kii naan man damay boot saalum kii naan sama cumbukaay bawal ku ko boot doo ñëw ci làmb ji daanu nga bu yàgg bawal noo koy boot cumbukaay lay wax ne sama cumbukaay faaw may bootee saalum yow bëgg a jël saalum daa damay boot saalum damay boot ba xam nga yow boo ko caaxaan la donc li am solo mooy mbër yi daal comme que ñoom dañ ne ay professionnel lañ ba commencé di fay ay nangam di dem ay Amérique ak yëpp di fay ay coach ñu leen di entraîner professionnel nag dañ koy nekk wala ñu bañ koo nekk dëgg la parce que bu dee professionnel nga professionnel day mbir yi dafa war a am heure mais làmb rek mooy loo xam ne kenn xamut ban heure ban heure lay tàmbali làmb moom dem nañ làmb ja rek bëri moom kañ la ñuy sëgg mbëri yi xamuñu kañ la ñuy sëgg arbitre bi xamul kañ la mbëri di sëgg kenn xamut yëf yi nu muy demee maanaam dem ngeen alaaj daal làmb boo ci génne yi nga wax génne ci daanaka làmb amatu fa kon làmb dafa am ay charme alaaji mooy désordre bi du pas non du désordre ay policier ñaata policier Gaston bu nga tëggee ñaata policier nga fay dégg waaw mais policier yooyu Gaston di indi yëpp waaw mais pour làmb ji la waaw mais pour ñooy làmb nekk ji entour de la ñooy entouré stade bi ne ci biir pour làmb ji la waaw ñëw nañ mais sécuriser nañ mais dama ne la yow mës ngaa gis làmb joo xam dañ naan la telle heure la ñuy sëgg telle heure la làmb ji di yaa waaw loolu dama amagul amut loolu maxi ni liee tax ak liwaatoo jëmale suba waaw mais loolu yëpp dañ ko programme xam nga tey bu ñu nee programme làmb tey ji bu ñu nee 19 heures mbëri war nañoo sëgg nàngam kon donc calculer nañ ni 19 heures boobu même bu temps bi demee ba prolongation yi dinañ xam kii daan donc loolu defe naa ni loolu la CNG war a def nga xamante bi ci la loolu di jeex làmb ji jeex comprendre bu boobaa calibré nañ ko mais ba sëriñ bële mooy ñëw kër gi ne ko ginnaaw timis ngay d'accord kon keroog da nga kon ginnaaw timis léeg-léeg timis yi dem ba kii dem ba ay 8 heures moins d'accord ñuy def ko def timis kon waa ji li mu def keroog da ngaa gan sëriñ moo ko digal kooka la Balla Gaye lan la de li mu def ñëw lànk ni du wax ak di ignorer booy bi non non xaw ma ndax sëriñ la wala kii waxuma ne ay sëriñ la de signature contrat yi nag ban heure moom mais waa Balla Gaye tamit c'est que léegi am na foo xamante ni fi mbër mu mag la léegi dépassé na yenn yi nee na àggul fu noonu du ay mag yooyu de non non mais xam nga ñoom du mag yooyu li Cheikh nee na lim ko da koo njëkk a bëri waaye lim ko magee bëri Cheikh Bara waxoon waaw mën na ne mbër yi mën na am mu njëkk koo bëri te lim ko magee bëri loolu moom weddiwuma loolu parce que mbër yi ñoom dañuy yóotu jëm ci xale naan xale laa man am na mbër yoo xam ne bi ma dalee dégg ñuy wax xale laa ba léegi màgguñu te màggata leen di dab ñoom ñëpp guy gi bi mu fi wax ne xaw ma ban année 13e mois xaw ma lan ak lan après yax yee ko wan ne ko déedéet seen bi romb ko loolu boo xoolee dégg nee na bi ko rek songee fu mu toog la doon xool nga nuyu baax a baax guy gi moom ñu ngi koy ziar baax a baax waaw man nag wax dëgg yàlla man Sa Thiès mooy sama mbër nag mu doon moom bëgg naa daal comme dajel dumaal moo ko ba muy bañ toggal ngay dajale waaw dana ko duma bañ toggal koy xewaat waaw loolu laa bëgg na ko duma bañ toggal koy xewaat rek mbër la de waaw insha allah ku ñu wax Baye Thierno Diop nee na Souhaïbou man de maa ngi Joal mais démb ba léegi dama fi gis auto armée bu France jaaxal na ma loolu nag ku ñuy wax Baye Thierno moo ko wax loolu nag jaaxal na ñëpp maanaam foofu la ca Joal daal gis nañ fa armée bu France daal ñu ne fa loolu doy na waar Serigne Ablaye Faye moom nee na Souhaïbou boo xal Baye Assane Mesre mu ñëw ma may ko sama rak waa ji tàmbaliwaat na
te waa ji de waxoon na ma de leer de. waaw neel Cheikh xam naa bu fekkee Modou wax ko mu ñuy déglu après ñu waxal ñu Cheikh wala am ku yéeg ni ko nañu may na ngir yàlla parce que ñoom waxuñu woon loolu nag yàkkali lan fii la yàkkali nag ba wàcc ci suñu kaw voilà mi ngi noonu kon xam naa ni voilà Cheikh ma nga noonu di dem di ko xool Aliou Cissé gis naa nag ay gars yu bind fii léegi bi ñu kiyee ni xabaar boobu wérul waaye ak lu ñu ci mën a doon lu ay site bind la Modou mi ngi ko doon xoolaat léegi sax bay wax ni xaaral ma xoolaat affaire yi mais loolu daal la ñu bind te loolu lañ gis ci mbir yi moo am ak amut mais loolu lañ bind muy Aliou Cissé kat 15 lañ ko doon fay waaye ay la yowén nee nañ léegi 25 millions lañ koy fay weeru jot waaw am na nag ñu ci critiqué naan dafa ëpp mais est-ce que dafa ëpp ci ku indil ndam Sénégal bu dee lu am la parce que comme ni nee nañ xaw ma lan ak lan Sambata Ndiaye moom ministre yi ko ëpp le salaire moom ministre yi ministre yi de salaire ministre de d'après li ma xamoon àggul 5 millions mën nañ ko wàcce de kon nañ ko wàcce ba mu toll ak ministre yi rek donc saaru est-ce poste que li la muy indil ministre indil nañu waaw saaru poste la rek poste la saaru poste bu ñu la jox pour nga liggéeyal sam réew la rek nañ ko jox 15 millions ñaata millions lañ ko doon 15 lañu waxoon waaw 15 baax na wala 14 wala 13 sax wala 12 10 sax baax na sama bi liggéeyee sam réew jar na lu ne waaw na jox poste nga liggéeyee sam réew Aline man leer na ma même bu ñu ko fayutoon it dana liggéey li mu bëgg a liggéey dëgg la kon millions yi daanaka moom parce que avant lii fekk na mu ngi doon liggéey ndax da daan tërale rek kenn daw ko romb ku ñëw mu tëral la donte aayutoon si bal bi mais romb ko yóbbutoon d'accord kooku nag loolu kay aay la ku la du romb ak bal kay aay waaw jàmbaar la woon daal si défense d'accord waaw en tout cas daal xaalis yu bari yi moom jurut di fay ñenn ministère yeeg yëpp si yem d'accord na yem waaye rek ñëpp mën a mos d'accord mi ngi noonu kon alaaji ginnaaw bi ñu nee daal 15 lañ ko doon fay am ñu ne 25 ñu bari nag di xund naan dafa ëpp est-ce que war nañu wax dafa ëpp ci ku la indil ab coupe d'Afrique war a wutali coupe du monde ñu bari naan Sénégal booy yi mu yor war nañ ñoo mën a indil coupe du monde waaw xam nga Sénégal nag moom benn affaire am na salaire yoo xamante ne bi yàgg nañ ko fee fay tubaab yi ay salaire yu kii te wax dëgg fa yàlla indi lu ñu woon dara Aliou Cissé nag indil nañu li nga xamante ni bi moom mooy coupe d'Afrique loolu nag nekk loo xamante ni bi tamit lu am solo la bon man jàpp naa ni daal li ñuy wax naan dafa ëpp comme que mi ngi def ay résultats tamit wax dëgg fa yàlla pour man ëpp amu ci parce que ñi ngi fay ñoo xam ne bii defuñu benn résultat te ñi ngi leen di fay millions. mais moom ministre des sports moo koy fay. xaw ma ministre des sports est-ce que budget boobu attan na ko xaw ma defe naa fédération ñoo koy fay xaw ma. mais tamit xam nga football bi tamit day dugal xaalis parce que bi ñu jëlee coupe d'Afrique it football bi day dugal. amoon na ay kii daal dina dugal xaalis mais en tout cas lu mu ci mën a doon. son yi bu dafa am mbégte goo xamante ne bi Sénégalais yi bég nañ ko. ci xam nga tamit te dafa am xam nga par exemple il faut protéger nit ki tamit gis nga Aliou Cissé dafa nekk ci poste boo xam ni xaalis dafa bari joueurs yi muy coacher ay millionnaires lañ. boo bañee guerre dugg ci il faut mu nekk à l'abri du besoin tamit. nga xam ni li muy fayeeku dina ko mën a permettre xelam muy tànn ñi man parce que sinon rek ci biir joueurs yi mën nañ ko guerre am na ñoo xam ne mën nañ ko jox xaalis. bu ñu xamee ni entraîneur bi yorut. mën nañ koy jàppale ci di ko jox lenn li pour mu leen di jël bu boobaa mën nay jël yoo xam ne bi li koy fir sabab li koy loolu maanaam xaalis bi ñu koy jox la parce que joueurs yi fayeeku ay millions par semaine nga ñëw di coacher nekk coach équipe nationale am na koo xam ne fële la nekk bëgg a football bu ñu nee ante non saa yi yorul dara mais du bokkal ko dara rek joueur boobu am na nu mu la mën a jox dara pour nga dugal ko bu ko defee nga koy dugal ak di ko jël bu boobaa mën na def ay résultats yu bon donc nag pour mu nekk à l'abri du besoin nga xamante ni bi moom dina mën a taxaw jàpp naa ni boo ko fayee benn salaire bi boo ci doolee tuuti ngor mën nga xam ni kat soxlaatoo dara quoi parce que tey jii am na loo xamante ni bii wax dëgg fa yàlla ñi koy gañee ci biir réew mi bariwul bu boobaa di nga mën a gën a garder sa dignité mais bu dee fayuñu la dara moom tentation corruption day mën na fa am. d'accord macha allah ma jox la benn yóbbanteeb Sata Mballo. Sata Mballo. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ma jox la yóbbante bi. non garaawut ne ko ñu ngi koy nuyu bu baax. pourtant lu am solo la de xasu la de. waaw man kay kenn mënu maa xas. waaw ma jox la ko indi. voilà Sata Mballo nee na macha allah Chouaïbou wala boog waaw Sata Mballo nee na Chouaïbou damaa bëgg jox Assane Mesere sama bopp addiya. bëri na si morom de léegi fu mu nekk moom. waaw loolu après dañ koy laaj. mi ngi fi wala. non loolu. am na xaw ma ko non xaw ma ko. addiya de mënuñu si dara.
addi mënuñu kon ñëw dama ne mënuñu si dara mënuñu ko delloo. après ñu joxe numéro bi rek. addi moom il faut ñu jël ko ndax loolu la ñu saa njóogu sant nee na. déedéet sant ma ko boo leen sa bopp di ñu lay jox addi rek ngay jël nga loolu la ñuy sant. yow nga dem ba jébbalu ci beneen sëriñ. waaw kon yow sa gars yi yàqu nañ. te soo jëmee dinaa ko fi teg. Ousmane Ndiaye xam naa dina ñëw si maxi bi incha allah am na solo trop ñu ngi koy nuyu bu baax bu ñu émission paree Ousmane Ndiaye day jëlaat teg di ko décortiquer macha allah di indi ay leeral ñu ngi koy siyaare. ku Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye patriote la mi ngi nekk Ndar. d'accord borom ñaari jabar na. kon borom addi après ma joxe numéro bi ah. waaw incha allah. d'accord kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal yàlla di wax ne di muñ rek incha allah dana baax de muñ rek ci réewum Tchad